billahi wallahi bis bu laalaatee Ousmane Sonko nga ne xam ne bis boobu foofu la mandat bi yem barke alxuraan Ousmane Sonko jaayut mayewut leblewut te sarxewuñ ko tey sarxewuñ ko kër mooy avenir u Sénégal xam nañ li fi nekk 1960 ba léegi ronga ñi baa doole mooy seen cere buur Ousmane Sonko mooy ki nga xamante ne moo war a ñëw pour jële fi loolu Ousmane ak sénégalais foo mun ci nekk ci Sénégal ak suñu mbokk yi nekk ci diaspora yi est-ce que pare ngeen ma Adji Sarr danaa laaj mbir mi wala nu mu demee nii gars yi. la ma wax Adji Sarr du ma leen ko wax. mais maître ma ne tax loo ñu ko wax. parce que on a ko wax ak moom. ma ne tata Adji national mais lim la tontu. loolu man la maa ngi moom la engagé. ma ne maître lan la Adji Sarr tontu. waaye comme Adji Sarr wax la ak yéen. loolu intéressé wu leen. doon nga bopp de. Adji Sarr lan la tontu. sa yoon nekku ci. ngi ñaaw lës yow. ngi ñaaw kat. tontu. dama laaj ko ba pare. coordinateur. ki nga laaj bu wax ci man laay tontu ci yow. Adji Sarr lan la tontu. keneen ka wax ak man. maa ngi moom rek la. waaw. waa léegi Adji Sarr lan la tontu. doo ci xam dara dama. Adji Sarr li mu wax da nga koo dëggal wala. du ma ci tontu gënoo maa muuse. mais maître dama leen laaj rek de ñun waxuñu ci cadre boobu ma leen laaj rek. bàyyi li ngay def. père dañ leen laaj rek ñun cadre boobu gam boobu dugguñ ci quoi ma lay laaj. ëppoo ma xel ëppoo ma xam-xam. tontu ma la ci. mais Gabriel moom am na fit nekk di wax moom. na wax leneen. lu mu wax. Sarr c'est pas l'ordre du jour. waaw d'accord naa sénateur. Gabriel Kane mi wax lu mu warul wax. Sall mii loo wax si Macky Sall. tey deuxième tour ci lan. bi mu waree dem ak Ablaye Wade xam nga moom ab ragal la. ragal bu mel naan. bi mu waree dem ak Ablaye Wade deuxième tour dafa tiit. waay xam ni amul sécurité moom moo ñaan Ablaye Wade ne ko dama bëgg nga jox ma ngànnaay nga jox ma kaaraange Ablaye Wade ci yéwénam moo ko jox 20 éléments 10 yu bip nga xam ni c'est l'unité d'élite de la